bismillahi rahmaani rahim waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw sëñ Murtada maa ngi lay delloo nuyu bu baax di siyaare mbokki taalibe yëpp. waaw mbir moom ngay wax kay moom maa ngi koy topp saa yu nekk ci xibaar yi dëkk yi muy jëm yëpp ak yëmu kii ak na mu fay demee yëpp maa ngi koy jàpp bu baax. waaw maa ngi topp itam fu ci nekk na mu fa demee. waaw ci mbirum nag fàggandiku ko moom defe naa ne doon naa ko wax fii itam naa leen ndegam dañ ne Sëñ Tuubaa mas naa jàng lu xasida wa kaana xaqan ñetti yoon bañu ko jàngee mu ne bari na ay wu ngeen di dégg ci àdduna bari na ay wu ngeen di dégg ci àdduna te jàng gu ñu jàng xasida gi moo tax agsiwul fii. waaw nee na bari na ay ngeen dégg ci àdduna agsiwul fii te jànguñu jàng wa kaana xaqan moo teem agsi fii loolu moo tax kon xam naa wa kaana xaqan moom mën nga wax bokki taalibe yi ñu koy faral a jàng lool. ba tey xam naa xëy na daal gisoon nañ suñ Baara Mbàkke yàlla na ko yàlla dolli ngërëm ak leer allahu xayyun samadun wa baaqi léegam nee na man qaalaha fii zamanil wabaayi amanahu llahu minal balaayi mooy itam mën nañ koy bari lool. ak xisnul abraar xam ne sëñ Abdu Xaadir yàlla na ko yàlla dolli ngërëm nee na woon boo ko jàngee moom bu asamaan ak suuf doon taqaloo it yàlla defal la ci foo làqatu ba mucc. waaw kon xam naa yooyu moom mën nañ koo bari lool bu soobee yàlla. waaw fu taalibe yi nekk rek di ko bari yooyu rek. am na benn xasida boo xam mos naa ko fi bind ñu ko tasaare waaye xam naa dinaa ko nemmi ko ba xam mu fekkee yoroo ko woon foofu ne war nañ ko fi joxe ci jumaa ji sax ma bindoon ko bu yàgg mooy itam suñu saal yi defe naa moo waxal loolu nee nañ ku ko jàng ci lu mel noonu mbaa ku ko mokkal la waxoon booba waaye dinaa ko nemmi ko waat ba xam. waaye kon mën nañoo jàpp ci yooyu ma jot a dégguñu ko woon ñu tàmbalee ci yooyu rek ba xam ma gëstuwaat ba xam naa ci gisaa yéenam déet waaye yooyu doy na sëkk sax bu soobee yàlla. waaw kay allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimi